السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا نيغي لين دي نيو دي لين بالواق دي لين ñaanal tawfiq fas yéene participer rek ci waxtaan wu am solo wi Serigne Jibril seqoon ak sunu mbokk mi Serigne Jibril waxtaan yu seqoon ak sunu mbokk mi Cheikh Abdoulaye Cissé ñi ngi rafetlu waxtaan wi bu baax di ñëw di participer rek ci waxtaan ci lenn nag ci dundu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu dundam nag dafa yaatu te lépp di njariñ waaye ñu waxtaan ci tuuti rek kémtalaayal sunu kattan Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mi ngi juddoo Ndar way juróom bu góor di Cheikhul Khalifa Aboubacrin Sy man mii di wax moom lañ ma tudde Serigne Babacar Sy way juróom bu jigéen di soxna Astu Kan waaye njëkk may ñëw foofu may continuer tuuti ci dundam dama bëgg ñu may ma tuuti ma dellu gannaaw ba gën a sori ca jamono yi Maba Jaxu Ba digganteem ak buur Siin Kumba Ndoofeen nga xam ni ci xare booba ca lañu rayee sax Maba Jaxu Ba waaye lu jiitu loolu ci xare yooyu la Maba Jaxu jàppe woon am mbooloo ci ay jigéen jële leen ci buur Siin Kumba Ndoofeen Maba Jaxu ñu wan ko ne ko ñi nga jàpp te ñuy ay jigéen am na ci koo xam ne xalifa cheikh dana jóge ci moom xalifa cheikh Ahmed Tidiane dana jóge ci moom Maba Jaxu di séentu loolu ba ni mu demee xareem digganteem ak buur Siin Kumba Ndoofeen ci lañ ko jame moom Maba Jaxu mu daanoo ci kaw fasam waaye mu dénk kenn ci ay mbokkam defe naa Abdou Bala ne ko am na ci sama ñi ñu jàpp ñoo xam ne kenn ki nee nañ ma xalifa cheikh dana bawoo ci moom kon nga jël ko ba ñu demee Abdou Ba ci la waaw ci tënk ba ñu demee ci la Abdou Ba jëlee Selbe ba ñu laajtee mbooloo mi ñi ñu jàppoon ku ci am turu góor ba ñu gëstoo tur ya Selbe Kumba Ndoofeen Juuf moo ci amee turu góor Abdou Ba jël ko doon ca seentu xalifa cheikh juddoo ca waaye mu am ak moom doom jey jigéen ñu di ko wax Maram Ba moomi leer googi di xalifa cheikh gi ñu wanoon Maba Jaxu ba tax mu dénk ko Abdou Ba moom la Alaaji Abdoulaye Kan gis ca Maram Ba dem jëli ko mu am ca soxna Astu Kan doon xaar pour am ci góor faf mu am ci jigéen ja di soxna Astu Kan soxna Astu Kan Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu fekk moom matal na am na ñeenti soxna te gis na xalifa cheikh ba seen na leer ga mu wutal ko Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ba mu njëkkee taawlu muy jigéen waaye mu amaat doom muy góor doom jooju di Cheikh Ahmed Tidiane Sy mii ñuy waxtaane nii ci anniversaire am tey ñu taxaw foofu mais ku wax moom mooy xalifa cheikh il faut ñu am ay firnde duñ ko làmbatu su ko defee maa ngi leen di nettali loo xam ne sëriñ bi ma jàngal moo ma ko nettali moom sëriñ bi ko jàngal moo ko nettali te sëriñ boobee ka jàngal moo fekke woon ndax nag wala yu nabbi u ko mislu xabiir
ki fekke woon kooku mooy Serigne Ahmad Diop Saleh dëkk fii ci Tobbi gi radiyallahu anhu ñu bari xam nañ dëkk boobu sorewuñ ay dëkk moom dafa àndoon ak sëriñu daaraam ñu koy wax Serigne Mbay Kumba Sumaare ñu demoon Tiwaawoon doon ziyaare ji Serigne Babacar Sy ba ñuy tàggoo pour waaj a ñibbi faf ñu wax Serigne Babacar Sy ne ko soxna asukande yi mucc na maanaam am na bébé nee na ñu ne kon baye boo ñu xaar rek ba tudduma benn yoon nee na Alaaji Abdou radiyallahu anhu daf di woon ku soppoon Serigne Babacar Sy ba nga xam ne bu daan ñëw ci Serigne Babacar Sy da ngay jekk-jekk gis ko mu ne jamet waaye doo yëg lu yëngu ndax ndax cofeel nee na ñu jekk-jekk rek mu yegg si ak dalga te nee na dafa taaru woon bi muy ndaw te dafa mënoon a solu noonu la ma ko nettalee ci histoire bi nee na mu ñëwoon ci Serigne Babacar Sy nekk xanaa tur wi moom danga ma koy séddee mu nekk xanaa ñu xaar ba yàlla indi leneen waaye kii moom daa ñëw ak yëppam ca la Alaaji Abdou delloo këram jël am mbàjjam ne kenn du ma njëkk a barkeelu indi mbàjj ma nëpp ko fekk sax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu am na lum sant Alaaji Abdou ne ko boo demee jàng fa nangam ak nangam ak nangam ba mu demee moom Alaaji Abdou nëpp ka mbàjj ma jàng fa lam fa jàng firnde ya nag mooy ba Alaaji Abdou nettalee Serigne Cheikh histoire bi booba Serigne Cheikh mag la màgg na macha allah ba nekk na mag ba mu ko nettalee histoire bi ba nekk ma nëpp la mbàjj ma la ko Serigne Cheikh ne maa ko yëg ne ko xam naa sax la nga fa doon jàng nangam ak nangam ak nangam nga fa doon jàng ba keroog Alaaji Abdou dafa daanu radiyallahu anhu muy loo xam ne lu yéeme la loolu moo tax muy wax wala qad wulidtu wa li ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji tijaani wa li annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatan bihi sammaani mu wax ne wala qad wulidtu juddu naa wa li ridan bi wiladati te bég naa ci sama juddu ndax lan li wiladati ngir juddu gi ma juddu fii manhaji tijaani ci manhaju Cheikh Ahmad Tijaani foofu nag lu yéeme la waxul rek juddu naa sama yaay di tijaan sama baay di tijaan déedéet ci manhaj bi la juddoo la wax li wiladati fii manhaji tijaani mu ne wali annani summitu min amrin bi akit man dañ maa tudde Cheikh Ahmad Tijaani ci ndigal lu bawoo ci Cheikh Ahmad Tijaani moo jox Serigne Babacar Sy ndigal pour mu tudde ko Serigne Cheikh Ahmad Tijaani wali annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatan bihi sammaani ci biir loolu ndax dama doon def benn introduction rek ndax gis nga dundam dafa riche goo xam ne doo mën a li nga xam lépp mënoo ko wax te li nga xam ghaydun min faydin lay doon kon li ngay mën a def mooy da ngay jéem a xool noo koy tënke rek ba nga xam ne ki lay déglu dana mën a waabale lu bari ci dundam ndax qasida boobu di fa ilayka yabna muhammadin naadaani chiyamun tuhaqiqu jawharal insaani mi ngi ko binde ca kaso ba boobu ñu ngi ko tëj kaso bi muy way qasida boobu damay dellu siwaat ci qasida bi mais damay wax ne ci juddoom keroog bi ñu ko waxee Serigne Babacar Sy ak juddoom ci la Serigne Babacar Sy sant boroomam way alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu man nag mënumaa way xam naa waaye Malick Mbaye moom bu ko wayoon xam naa ne dana neex waaw alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu ba ca fin ba mu naan innal mualla la ala fil mayasiri qisman xam nga al mualla bu doon ci carte la am na boo xam ne moom la ñuy wax al mualla tey bu doon mariage la comme nga ne ansu pikk bi maa tebbi ans bi ans bi atu maa ko tebbi xam nga kon ans bi atu moo man ci carte gi maanaam loolu waxin la mu bëgg a wax ne tey bu doon carte la dama naan ans bi atu jël naa ko loolu la Serigne Babacar Sy wax ci woy wi bi Serigne Cheikh juddoo muy innal mualla la ala fil mayasiri al mualla dafa am sahmu boo xam ne al mualla la tudd mu ne bu ñuy def maysir
bi gën a sëhmu bi ëpp solo mooy almualla mu ne tey nag gañe naa ko keroog maam Ahmad Diop Salih moom mi doon nettali histoire bi nee na ci brouillon bi Serigne Babacar Sy doon binde xasida boobu ci la ko mokkale ma dellu siwaat ci li ma doon wax ni la fa ilayka yabna Muhammadin naadaani bi mu koy way ca kaso ba la ko wayee ndax booba bii mu koy way booba mi ngi jàppante woo nag président Senghor ci lañ ko tëjee woon kaso waaye mu doon def léeg-léeg rek mu bind lettre yónnee ko président Senghor wax ka ca lu mel ne xeme booba dañoo tolloon ci digg maanaam dafa ci digg jëflante mook Senghor ndax daan nañ ànd waaye daan nañ jëflante ba mujj Senghor wax ko ne ko yónnee na wax leen Cheikh Tidiane na bàyyi li muy def su bàyyiwul li muy def danaa ko rey ba lettre ba ñëwee Serigne Cheikh liir ko la wax ne wax leen ko ne ko waxul dëgg ndax doomi Jogoy ak ñilaan mënuñoo rey doomu asukan ak Babacar Sy ne ko doomi Jogoy ak ñilaan mënula rey doomu Babacar Sy ak doomu asukan ak Babacar Sy ba lettre ba demee ba mu ko xoolee xam ne kii de mi ngi ci kaso bi waaye dafa mel ne kaso bi da ko yokk doole ndax tëj nit ki kaso ba noppi wëlbati ku nekk ci kaso loolu mooy bàyyi boo ma libéré ka ta libre rek ca la ko bindee nag naka léegi pour ñu négocier léegi damaa bëgg nga génn kaso bi ba lettre booba demee Serigne Cheikh naka génn ma dafa yaakaar moo ma fi dugal te dugalu ma fi damaa am rendez-vous ak sama turandoo te loolu mu doon wax nag ni daf may rey bu ko weddee nañ ci génnee gémé yeeg armée beeg doomi jàmbur yi man ak moom ñu dajee barab sangam mu yor épée ma yor épée ku man moroomam rey ko te bu ñëwul danaa wax madame Senghor naka Senghor du góor booba la ko demandé nag pour mu génn mu ne ko génnuma dafa jàpp ne moo ma fi bàyyi te fekk dama fay am rendez-vous ak sama turandoo foofee la waaye fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuhaqiqu jawharal insaani fa rakibtu naxwaka zahra kulli ajibatin min xikmatin wa malihatil awzaani waaw mu ne foofu dañ fi ñëw firi tuuti ci bayit yooyu xasida bu naqaree firi nag mu ne fa ilayka yamna Muhammadin naadaani chiyamun tuhaqiqu jawharal insaani mu ne turandoom ay valeur yi nga xam ne mooy dëggal nekku nit pour doomu aadama nekk nit valeur ya koy def nit valeur yooyu jukko ya ko sabab moo mel ne acier di ma ñoddi pour ma jëm si ci yow ba sañatuma bañ moo tax fa naadaani woo na ma ilayka jëme ma ci yow yab na Muhammadin yow Ahmad Tijaani ibna Muhammadin chiyamun ay jikko yoo xam ne tuhaqiqu dafay dëggal jawharal insaani dëgg-dëgg li tax ñuy wax nit ñu ne jawharul insaan ci diggu doomu aadama la nekk bu déréglé doomu aadama bi day suufe ba egg ci ulaika kal an'aami bal hum adallu wala ci asfalu saafiliin waaye bu ñu ko réglé doomu aadama dafay yéeg bay jaamu yàlla comme malaaka laa yasbiquunahu bil qawl wa hum bi amrihi yaamaluun mu ne loolu yi nekk ci cheikh nag nee na moo ma ñoddi bi mu ma ñoddee ma xam ne su ma ñoddee rek ma dem moom moo def effort man defuma effort nee na moo tax ma delloo ko ascenseur bi te ne ko bàyyil ma jaar ci àllu kéemtaan yi ñëw fa rakibtu naxwaka zahra kulli ajibatin min hikmatin wa malihatil awzaani nee na ma daal di war nag bépp xeetu xikma war bépp xeetu way yu di jub te xoromu ca nañ ko tëggee jaar ci àllu kéemtaan yi ñëw ndax wa shawqu fiika wa himmati fi ragbati bi majahilil ayati qad qaadaani nekk wa shawqu fiika cofeel gi ma am ci yow wa himmati fi ragbati yitte ji ma am ci xeemeem gi ma am ci yow qad qaadaani mooma wamat bi majahilil ayati jaare la ma ci àllu kéemtaan yi ne ko nag ma mantiqun illa wa duna taaquli ma ibratun illa wa duna bayaani fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala al azmani déglu leen arab yi muy làkk fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin min xikmatin wa malihati al awzaani
nee na sama nee na booba ba may dem ci sama turandoo booba lépp luy xeetu njàng bépp fan nee na jeexal naa ko ba amatuma ci sëriñ muy naxoog balaaxaak bayaan ak mantiq ak lu mu mën a doon waaye nee na ba may ñëw ak samay bagage ba dem ba ci sama turandoo namu ma ëppe dama tuuti ba mel ne xorondoom wa doon waxanteeg yonente yàlla Suleymaan moom mu màgg ba mel ne yonente yàlla Suleymaan maanaam sama différence ak moom comme différence su diggante yonente yàlla Suleymaan ak xorondoom wa doon wax ak moom naan yaa ayyuhan namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun misli bi mislika namlatun qad xaatabat nafsa bni daawudin bi gayri lisaani kon kay fa ajib bi lutfika laa bi ayni tahatturi inna tahattura aadatu sakraani kon nag wuyuma ci ni nga toll waaye bul ma wuyu ci ni ma toll man inna tahattura aadatu sakraani di ko tagg nag di ko tagg ba ci biir xasida wi nag muy nettali keroog Cheikh Ahmad Tidiane bi mu wàccee barzax hada rasulullahi yawma nuzulihi mutaqallidan bilxaqi walburhani mutabassiman farahan bi saffi malaikin basatu ilayka akuffahum bitafani yatalaqanuuna salataka aluzma allati ma ba'daha liljinsi min qurbani walxuuru min bayni nawafidi fi lxima mutafarrijatun fika kalwildani wa alayka burdun qad kasaaka muhammadun fi lmawqifayni bihi wa fi lilaani kon nag wa bi wajhika saafi bi wasfin baahirin mukaala woo ummul kitaabi bi xattiha nuuraani ya sayidi ya sayidi ya sayidi man lii bi mislika mutaatal ajfaani ya sayidi ya sayidi ya sayidi man lii bi mislika lil fuaadi alaani ya sayidi ya sayidi ya sayidi jazaaka rabbuka an bani al awtaani summa salaatu ala nabiyi wa alihi min rabbihi fi rabbihi alxannaani bakañ maa qaala ahmadu littijaani munshidan fa ilayka yabna mahamadin naadaani génn wax ne way naa sama turandoo way wu day ne ñay kenn mësu ko koo way te kenn dootu ko way muy xasida boo xam ne kéemtaan la ëpp na moo tax li mu wax mu ne man sama kër kaso la nee na dama doon bëgg a dem vacances pour noppalu faf ñu jàpp ma yóbbu ma ci kaso nee na ma ne alhamdulillah man ndax ma noppalu ndax nee na daan naa réer ñaari weer ci àll bi topp àll bi dang rek ba ci nee na sax mas nañoo yegg ci benn barab foo xam ne ndeysaan kañu fa fekk benn néeg tundung ci tàngoor woo xam ne waaye nee na ba ñu duggee ca néeg ba seddaay ba ñu fa fekk boobu mi ngi àndoon ak sëriñ Muniru Sarr nee na ganaar gëm leen defaral ak yu sedd yam leen jox nee na dañoo génn di dem sëñ Muniru Sarr ne ñu bu ñu dellu si waatoon duñ ko fa fekk ndax kii yaakaaruma ne nit la nga xam dafa ñeme woon coono jamono bi ñëpp jàppoon na doomu sëriñ warta liggéey moom ci la fas yéene liggéey nekk baykat mbokk mi tudd na ko nekk baykat bu baax a baax ñaan nga ko sëriñ Babacar si joxoon mu yóbbu ko fële ca Tayba ca toolam ba fa mu ko suuloon fa la phosphate ba génne kon baykat la bay na waaye jula jënd gerte jaayaat waaw moo tax toujours moom dafay faral di wax diine du métier politique du métier loolu ñiy déglu ay kasetam am na ñoo xam ne 95 ba bi mu mujjee def waxtaan amul fu mu teew te teewuñu fa ñooñi danañ dégg li danañ xam li ma wax day wax ne diine du métier politique du métier waaw ku ko def métier da nga dul góor rek waaye du métier su ko defee ca jamono yu métti yooyu nag ca la waaye yaa saadatal islaami yaa najmal wara ma akramal islaama in lam yushtara dama ci liir tuuti ndax arabisant yi may déglu ñu dégg xam ne adib la shaa'ir la hakim la mu ne yaa saadatal islaami yaa najmal wara ma akramal islaama in lam yushtara tagatil xukumat wal xukumatu in tagat yowman tuqaabalu bil fuaadi kama jara massat bi kulli karamatin aadaauha wa bi massiha tamshi alxukumatu qahqara alimu bi anna addiina yaqwa bil ula jaalu alaqidata magnaman lan yuxsara
walidaka yaxtabirunakum bi darahimin inna darahima rizqu man xalaqa thara kunu a'immata dinina qumu a'immata dinina wastayqizu wa da'u tanazua wattakasura walmira xoolal loolu kunu rijal allahi misla muhammadin bal ali bal ashaabihi usidi dara lu ñu def fatahul mashariqa wal maghariba kullaha la bi tashayuxi wa takassuri wal kara kon ni mu xasida boobu daanaka amuñu temps wu duggaat ci xasida boobu di ko lijjanti di ko leeral waaye nit la koo xam ne wàllu njàng waxuguma sax wilaaya ak yooyu waaye wàllu njàng laa wax njàng li ko ci yàlla may yéeme na ci wàllu njàng rek mbindam wane na ko bind na ci Seydil Haaji Malik téere bu ñuy wax majhulul umma taalif na téere bu ñuy wax al arkaanu rawasix fi garaizi abna il mashayix muy téere bu am solo lool waaw kon xam naa damay taxaw foofu rek ndax defoon naa benn enregistrement bu xaw a gudd tuuti waaye dañ maa woo kii ba daal di dog loola daal di tas te loolu pour ma baamuwaat ko dafay xaw a jafe waaye daal li ma leen di wax ci tënk rek ndax li ma leen waxoon rek gaydun min faydin la bi ko Cheikh Mouhamadul Moustapha génnee 95 mu génn commencé waat di wax ak nit ñi ba 2011 diggante boobu nga xam ne ñun ci lañ ko commencé suivre xam nga la ko jiitu woon ñun lu ci dul kaset kii wuñ ko mais biñ ko commencé suivre nga xam ne dañuy dem ci ay jotaayam buy def conférence ñu dem bu defee way ñu mokkal ko nga xam ne fuñ ne jàpp na fa conférence ñu dem bu defee xasida ñu mokkal xasida ba diggante booba ak 2011 nga xam ne 2011 la def daal di làquwaat ba ni muy jee boroomam lim fi wax ci xeetu xam-xam kenn xamul nu mu toll lim fi wax ci xeetu xam-xam kenn xamul nu mu toll wàllu liggéey nag moom da ci daan xiirtale moom wàllu liggéey moo tax toujours moom daf daan wax sëriñ ak nitu yàlla du benn waaw sëriñ ak nitu yàlla du benn moo tax dañuy gis génnam yu mujj yëpp buy génn jàllaa bi lay sol 95 ba 2011 kenn gisu ko mu génn sol lu dul jàllaa bi bu simple rek lay sol noonu ndax mbir mi du ci nekkul ci li muy sol nit ki jawharul insaan nekkul ci mbubb muy sol mais jawharul insaan kuy sangu du ko summi waaw jawharul insaan du luy tàqalikoog nit ki kon loolu rek moo am solo su ko defee Serigne Jibril dañ lay sant bu baax ndax yow yaa fàttali góor gi wax dëgg yàlla yow da ngaa am cofeel ci moom waaw wax dëgg yàlla da ngaa am cofeel ci moom waaye looloo tim tax na ñu itam am nañ cofeel ci yow ndax am na koo xam ne ku soppul yàlla doo ko sopp ku soppul yonant bi doo ko sopp waaw moo tax sopp gi nga ko sopp daal sopp nañ la ci bu baax a baax wax dëgg yàlla yal na yàlla yokk tawfiq yal na yàlla yokk sutura man moom daf di sama xaw ma nu ma koy tuddee waaye tuxkat yi kii yooyu nga xam ne buñ tuxul duñu am jàmm man noonu la ma sëriñ Cheikh di def moo tax damay teg waxtaanam sax muy waxtaan ba ma faf nelaw waaw man kàddoom daf may faj kàddu gi daal bu ma koy dégg vraiment daf may faj te man xam naa ne loolu dama cee bari ay morom lool moo tax fàttali gi nga fàttali lii moo rafet nii nga def ak waxtaan wi nga waxtaan ak mbokk mi Cheikh Abdallah waxtaan wi dafa rafet te dafa am solo moo tax bi ngeen waxee ba tudd digganteem ak Cheikh Ibrahima Niass dama xamoo ne Cheikh Ibrahima Niass sopp naa ko de waaye bokk na ci li yokk sama cofeel ci moom mooy cofeelam ci Serigne Cheikh loolu bokk na ci moom aw ma sago ci moom waaw moo tax am na xasida bu Cheikh Tidiane ngay bind ci Cheikh Ibrahima Niass xasida boobu bu ma koy liir balaa xasida bay jeex sax sama yaram yëpp ay daw ndax cofeel barhin bi faydil xatmi ya barham maanaam matlaul xasida bi rek kenn mësu koo dégg dafa am solo waaw bu ko defee boo xoolee risque yi mu jël nag ci wàllu dundam kooku xaju fi daal maanaam waxtaane Serigne Cheikh daal lenn ci mën a nekk nga jël benn partie ci moom ne lii lay waxtaane nga jël benn partie comme nga ne tey taxawaayam ci réew mi ak ni mu boolee famille religieuse yi ni mu leen boolee ak liggéey bi mu ci def loolu benn waxu temu boppam la nga waxtaane loolu wala nga ne damay wax Serigne Cheikh en tant que borom xam-xam li mu bind ci wàllu xam-xam boo xoolee wayam yi li ci nekk ci ay asalib badiiya
ak li ci nekk ci ay asalib bayaniya ak wama ila dalik loolu beneen wax la maanaam day nit koo xam ne dundam foo ko laal doo ko xeeb foo ko laal rek doo ko xeeb waaw ba ci Sococim gi moo ko fi indi Sococim bii di defar ciment maanaam jëmm la joo xam ne moom beneen affaire la waaw te itam risque yi mu mën a jël xool ko ci bi muy defar jumaay Serigne Babacar Sy te booba régime bi fi nekkoon opposé ci régime bi fi nekkoon opposé ci ne jàkka ji du am fii nangam wax a wax Serigne Cheikh mooy nettali de waaw mooy nettali boppam ndax nettali ci làmmiñu borom la daal nee na ma dajale taalibe yëpp ba ñu dajee ma ne leen ndax mas ngeen a dégg waaw mu dajale ba njaboot gépp daje fekk nee na maa ngi yëq ci seen pas-pas nee na ma ne leen ndax mas ngeen a dégg ñu tàgge suñu borom allahu akbar nee na ñu ne ko déedéet mu ne leen jàkka ji buñ tàggewul suñu borom dana taxaw bu ngeen déggoo ñu ne siggi leen ndigaale yàlla jàkka ji moom dana taxaw nee na Jibril Gueye sàmm ngoon a jóg ne sangu njolloor waxati na lii moom maa ngi koy door a dégg buñ tàggewul suñu borom wax jooju maa ngi koy door a dégg ba jàkka ja taxaw ba ca taxawaayam ca def yëpp ak chef ya fi nekkoon ak jëflante ba mu defoon ak ñoom yëpp fa tabarakallah am na solo lool moom booy wax ci ay mbiram sax sa xol day gundaandaat day neex sa xol day neex booy wax ci ay mbiram waaye ba tey bàyyiwuñ ko ba ca burdu ba waaw ñu ne ko burdu bi daal moom du mën a am burdu bi daal moom ah nee na mu dajalee ci taalibe yi rek ne bu ngeen bëggee fekk ji Serigne Babacar Sy nañ daje ci jàkka ja ñu burdu nee na ñu dajee ca jàkka ja may jàng burdu bañ yaakaar na Serigne Babacar Sy kay jàng di ko jàng bañ yaakaar na Serigne Babacar Sy kay jàng nee na wóolowuma lu may benn officier ñëw na déedéet waxuñu sax dañ leen di tere burdu maanaam ngeen wàññi seen oppa nee na mën a ko yéen seen yaram neexul tubaab buy tere burdu lu yoonu tubaab ci burdu bam koy tere yooyu yëpp taxawaayam ak nim nangoo jële risque moo tax am na jamono boo xam ne dafa mujj Serigne Babacar Sy bëgg ci moom ba ne ko bu sama bët xonqee rek yaa ma sori loolu nag moom la Baye Mbaye doon way jaaraama Cheikh Ahmad Tidiane yow mii teral xutbu zaman Ababacar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam topp nga mbay ba am ngërëm mu xëy la woo ci ak dundam ndaan lépp loo doxal këram seedeel ne am nga sañ-sañam firndéem la moo di waa Dakar baaliya ba ñëwoon ziyaar ñu toog ca saal ba di ko xaar góor ga tawat aw yaramam xol yépp tiit ku nekk naan ku ñuy bégal tey dégg naa góor gii du ñëw tey soppe naa xol yépp tiit dal di gëlëm keroog la woo Ahmad Tidiane naan ko demal maa ngi fii di ñaan waxtaan ak ñoom la ma daan waxtaan ci yàlla ak ndigalam cheikh ñëw nu yoog ñoom xaatiban ahlan wa sahlan marhaba xutbaam ba bégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam cheikh di ko bàkk ciy jukkoom keroog ba sëriñ cheikh pare te xutbaam ba mu ubbee ahlan wa sahlan rehlatan wa naaqa aw ahlan wa sahlan naaqatan wa rehla ba mu pare ñëpp dañ ne sëriñ Babacar Sy bu tanee itam na toog bàyyi sëriñ cheikh di wax ak nit ñi bu tanee itam na toog bàyyi Serigne Cheikh di wax ak nit ñi moo tax toujours yu bari daf koy nettali moo tax mu naan man lu ma wax dama ciy duut baaraam mu ne góor gi maa sàmba mexe moo ñëw ci Serigne Babacar Sy ne ko yëg naa ne ba ma sama boroom sàkkee ba léegi ma xàmmee fàttalikuwuma fu mu ma defe lu ma naqari maanaam yàlla teral na ma kon nag damay ñaan nii mu ma terale ci àdduna mu terale ma ko fa ma jëm nee na Serigne Babacar Sy ne wooyu leen Cheikh nee na ñu woo ma ñëw nee na mu ne ma li ngay sàkku kii de turandoom man na ko wax ko mu waxal lak mu ne man lu ma wax dama ciy duut baaraam ndax kenn jaralu ma ko lu ma wax dama ciy duut baaraam ndax kenn jaralu ma ko waaw moo tax ndono li mu am ci wàllu secret yooyu du waxi fii waaye du waxi fii waaye ku ne xam na ne moo tax gis nga boo gisee Baye Mbaye Donde di way ndono li Serigne Babacar Sy jële ci Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu muy way naan
Maodo woo Baye Seydi Nooru lemmi jàllaabeem keroog naan ko neel mbay maa ko jox li addiyam moo aaye tey da ko wayewaat neneen rek mais moom la way bi ko Serigne Babacar si joxe Serigne Cheikh xamoo ne ndono loolu kenn waru koo gis ku amul alfathul akbar sa bët bu ci tegee tuuru ku amul alfathul akbar bu ci sa bët tegee tuuru moo tax keroog bi ñu ko joxee Serigne Cheikh Serigne Abdou ne ko xaqiqa moom fal na la waaw aada folli na la parce que magoo ci sa kër baay waaye xaqiqa fal na la xaqiqa fal na la ah loolu la Baye Mbay doon de wayati góor ga bàyyi ko na juma woolu Cheikh Tidiane ne ko kaay say garaat ma dolli ko tey jël mbubbam solol ko naan ko loolu mooy li sa baay loolu mooy li sa maam def ci man siñey ndigalam wàccoon ak yow la ma sa maam defaloon jox naa la ko te la ma sa maam joxoon def naa la ko mooy Maodo woo Baye Seydi Nooru lemmi jàllaabim keroog naan ko neel mbay maa ko jox lii addi yam moo aaye tey mu di yoo am solo Maodo si bu maam Abdoul Aziz def na ci moom ci Serigne Cheikh qasida bu yéeme qasida bu rafet fa tabarakallah qasida bu yéeme bu rafet lool sunu mbokk mi Mouhamad Lamine Sall def na ci Serigne Cheikh qasida bu am solo ak mbokk yu bare def nañ ci moom qasida yoo xam ne cofeel rek nga ciy yëg da ngay xam ne ñii daal seen qasida yi cofeel la ko jur wax dëgg yàlla am na solo lool. soo defee ba ci relation ak kilifa yi diine yi fi nekkoon relation ak Serigne Fallou Mbacke tudd ngeen ko du jar ma koy baamuwaat am na ci yoon boo xam ne sax nee na Serigne Fallou dafa wax chauffeur bi rek ne ko boo ko yóbboo ba ca kër ga da nga bàyyi fa oto ba te ñëw waaw xam nga loolu relation la yu rafet ndax ki nga xam ne sa waajur lay maaseel bu demee ba yëkkati lu toll noonu oto boo xam ne nee na ca jamono boobu na mu yéemee mu ne ko chauffeur bi boo demee ba yegg rek nga yow bàyyil ko fa oto ba nee na mu bëgg faa bàyyi nee na ko mukk nee na ma xam li mu bëgg na ma bàyyi rek na bàyyi noonu rek yooyu moo fi am waaye yooyu tey bari na ay wahabi yu ne yu jóg yoo xam ne loolu lañ bëgg a jaxase ko boo waxee ñu ne waaw kii bee tax nangam fekk fii ñi baax naka jekk dañuy baax fii ñi fi baax naka jekk dañuy baax waaw ñi baax naka jekk dañuy baax gis nga kii yu bees yi déggin yu bees yi ak njàngin yu bees yi ba mu fi ñëwee ca la peccaxoo bi ñëw waaye ba mu fi nekkul benn peccaxoo amu fi booba ñëpp a ngi fi woon te peccaxoo amul woon waaw waaye ñii ñoo fi indi peccaxoo bi rek waaw ngeen baal ma gaa yi nag nee nañ ma yow mënoo waxta doo ci laax wahabi yu ne yi waaye ñoom it mënuñoo waxta duñ ñu ci laax mënuñoo wax ba bàyyi duñ ci laax kon mënuñoo wax ba bàyyi duñ leen ci laax waaw kon nag mbir yi moom booy bëgg a taxaw sax beneen affaire ñëw nga ne xaaral ma indi bi su ko defee boo ko toppee du jeex ndax nee nañ wax dañ ko ne fooyam mu ne fañ ma yamale dañ ko ne fooyam mu ne fañ ma yamale kon nag yal na yàlla def sutura yàlla def tawfiq waaye daal wàllu mbind moom xalimaam yéeme na trop moo tax da doon wax sax naan rumxul qawaafi laa na indi ma laa ashtaki laxnan fi silki nizaami waaw ba ko waaja ne yow doo waykat doo shaacir mënoo way mu nekk gis nga xaafiya ñi jàng arab xam nañ lan mooy xaafiya mu ne xaafiya ci boppam ab xeejam daa koo tul moo tax nee na su may way du ma waaj bu ma jógee rek way rumxul qawaafi laa na indi matnu laa ashtaki laxnan fi silki nizaami ay waxam nag li ci nekk ci ay xikma yoo xam ne moom tabax na àdduna ak àllaaxira kenn xamul mu toll booy déglu waxtaanam même niveau ba bu doon kawe na ba xamoo ko kàddoom day defar nit day defar jikko waaw kàddoom day defar jikko benn mbokk mas na ma koo wax ndeysaan ci histoire bu gudd boo xam ne xaju fi waaye kàddoom boo koy faral di déglu say jikko day nosewu say jikko day jag da ngay xëy rek gën ñëpp waaw kon nag yal na yàlla def dégg ak topp kontaan ci mawdu bi rek moo tax ñu participer ci waaye yëg nañ ne sax xaabaabal nañ te liñ bëggoon a indi lépp indi wuñ ko waaw woy na nag ci wolofal waaw xëy na mën naa am sax jarul ñu koy liir waaye wolofal bi da ciy tagg Serigne Babacar Sy waaye tamit di ci wax ak kamiy waxal waaye tudd ca tur nag waaw tudd ca tur muy mbaar ak ba kañ ku la doon dugal ba nga xëy di bañ li fi yàlla def ci ngëneel yu baax mbaar ak ba kañ da nga doon xaroom da nga doon layoom lii moo di lan
jàmbar du wax li nga wax ci neen mbaar ak bakkan sutura teraanga ji kii ko am dafa jëf ba xëy yàlla ak yoneen ba defal ko cër mbaar ak bakkan seetal ci yow da nga xëy na mes ngir wut alal nga ne picc laa sama yoon ci réew mbaar ak bakkan ba nga dellu see màggat ba weex nekkatan mu réer di meles di defar xawaare di gar ñu bon mbaar ak bakkan anataar ba woon gisatoo ko xëy nga ne buubu jaañ di meles ci kook di yërëg di fuuf mbaar ak bakkañ sunu mbër mi kenn du ko jam rafet na ta fàttewul diine sharia ba xëy di mbër mbaar ak bakkañ waaw dafa xam cëram rafetal jëfam bàyyam ne kii moom lay wéyal mu di kuut lu mat mbaar ak bakkañ yow nag sa bàyyi dafa wax ne yaay iblis mu ñuul da nga yàq jëf ji mu jëf ci mbaax mbaar ak bakkañ nga ne Maodo moom daawul tabax amuloon watiir lii kay du lay la fa ndar du taax mbaar ak bakkañ ki fi taax du kuy luy taax ne kon daa wax ba de dafa ciy dugal ñamu am te ñëw mbaar ak bakkañ mbaar ak xamul mbaar ak mënul bay tëj keneen su fi fàddu woon nit lii du jaas mbaar ak bakkañ kon di ko wax noonu rek anataar di ko wax ne muy siñ na jar di yëngal përëg ne ku fàdd gar naan kàcce naa ba dugal xaleel mbaar ak bakkañ mbaar ak du tur jukkalaak jëfin ku ko dégg mer ba ne man la may ki ko moom fabal mbaar ak bakkañ ndeysaan bayit boobu nag dafa ma am yàgg a yéem ndax dafa wax ba yeggal te tuddul tur mu ne mbaar ak du tur jukkalaak jëfin ku ko dégg mer ba ne man la may ki ko moom fabal mbaar ak bakkañ mbaar ak du tur jukkalaak jëfin ku ko dégg mer ba ne man la may ki ko moom fabal mbaar ak boo defee ba ci relation ak kilifa yi diine yi fi nekkoon relation ak Serigne Fallou Mbacke tudd ngeen ko du jar ma koy baamuwaat am na ci yoon boo xam ne sax nee na Serigne Fallou dafa wax chauffeur bi rek ne ko boo ko yóbboo ba ca kër ga da nga bàyyi fa oto ba te ñëw waaw xam nga loolu relation la yu rafet ndax ki nga xam ne sa waajur lay maaseel bu demee ba yëkkati lu toll noonu oto boo xam ne nee na ca jamono boobu na mu yéemee mu ne ko chauffeur bi boo demee ba yegg rek nga yow bàyyil ko fa oto ba nee na mu bëgg faa bàyyi nee na ko mukk nee na ma xam li mu bëgg na ma bàyyi rek na bàyyi noonu rek yooyu moo fi am waaye yooyu tey bari na ay wahabi yu jóg yoo xam ne loolu lañ bëgg a jaxase ko boo waxee ñu ne waaw kii bee tax nangam fekk fii ñi baax naka jekk dañuy baax fii ñi fi baax naka jekk dañuy baax waaw ñi baax naka jekk dañuy baax gis nga kii yu bees yi déggin yu bees yi ak njàngin yu bees yi ba mu fi ñëwee ca la peccaxoo bi ñëw waaye ba mu fi nekkul benn peccaxoo amu fi booba ñëpp a ngi fi woon te peccaxoo amul woon waaw waaye ñii ñoo fi indi peccaxoo bi rek waaw ngeen baal ma gaa yi nag nee nañ ma yow mënoo waxta doo ci laax wahabi yu ne yi waaye ñoom it mënuñoo waxta duñ ñu ci laax mënuñoo wax ba bàyyi duñ ci laax kon mënuñoo wax ba bàyyi duñ leen ci laax waaw kon nag mbir yi moom booy bëgg a taxaw sax beneen affaire ñëw nga ne xaaral ma indi bi su ko defee boo ko toppee du jeex ndax nee nañ wax dañ ko ne fooyam mu ne fañ ma yamale dañ ko ne fooyam mu ne fañ ma yamale kon nag yal na yàlla def sutura yàlla def tawfiq waaye daal wàllu mbind moom xalimaam yéeme na trop moo tax da doon wax sax naan rumxul qawaafi laa naidi laa ashtaki laxnan fi silki nizaami waaw ba ko waaja ne yow doo waykat doo shaacir mënoo way mu nekk gis nga xaafiya xaafiya ñi jàng arab xam nañ lan mooy xaafiya mu ne xaafiya ci boppam ab xeejam daa koo tul moo tax nee na su may way du ma waaj bu ma jógee rek way rumxul xawaafi laa na indi matnu laa ashtaki laxnan fi silki nizaami ay waxam nag li ci nekk ci ay xikma yoo xam ne moom tabax na àdduna ak àllaaxira kenn xamul mu toll booy déglu waxtaanam même niveau ba bu doon kawe na ba xamoo ko kàddoom day defar nit day defar jikko waaw kàddoom day defar jikko benn mbokk mas na ma koo wax ndeysaan ci histoire bu gudd boo xam ne xaju fi waaye kàddoom boo koy faral di déglu say jikko day nosewu say jikko day jag da ngay xëy rek gën ñëpp waaw kon nag yal na yàlla def déggoog topp kontaan ci mawdu bi rek moo tax ñu participer ci waaye yëg nañ ne sax xaabaabal nañ te liñ bëggoon a indi lépp indi wuñ ko waaw woy na nag ci wolofal waaw xëy na mën naa am sax jarul ñu koy liir waaye wolofal bi da ciy tagg Serigne Babacar Sy waaye tamit di ci wax ak tamit waxal waaye tudd ca tur nag waaw tudd ca tur muy mbaar ak bakkañ ku la doon dugal ba nga xëy di bañ li fi yàlla def ci ngëneel yu baax mbaar ak bakkañ da nga doon xaroom da nga doon layoom lii moo di lan jàmbar du wax li nga wax ci neen mbaar ak bakkañ sutura teraanga ji kii ko am dafa jëf ba xëy yàlla ak yoneen ba defal ko cër mbaar ak bakkañ
seetal ci yow da nga xëy na mes ngir wut alal nga ne picc laa sama yoon ci réew mbaarak ba kañ ba nga dellu see màggat ba weex nekkatan mu réer di meles di defar xawaare di gar ñu bon mbaarak ba kañ anataar ba woon gisatoo ko xëy nga ne buubu jaañ di meles ci kook di yërëg di fuuf mbaarak ba kañ sunu mbër mi kenn du ko jam rafet na ta fàttewul diine charia ba xëy di mbër mbaarak ba kañ waaw dafa xam cëram rafetal jëfam baayam ne kii moom lay wéyal mu di kuut lu mat mbaarak ba kañ yow nag sa baay dafa wax ne yaay iblis mu ñuul da nga yàq jëf ji mu jëf ci mbaax mbaarak ba kañ nga ne Maodo moom daawul tabax amuloon watiir lii kay du lay la fa ndar du taax mbaarak ba kañ ki fi taax du kuy luy taax ne kon daa wax ba de dafa ciy dugal ñamu am te ñëw mbaarak ba kañ mbaarak xamul mbaarak mënul bay tëj keneen su fi fàddu woon nit lii du jaas mbaarak ba kañ kon di ko wax noonu rek anataar di ko wax ne muy siñ na jar di yëngal përëg ne ku fàdd gar naan kàcce naa ba dugal xaleel mbaarak ba kañ mbaarak du tur jukkalaak jëfin ku ko dégg mer ba ne man la may ki ko moom fabal mbaarak ba kañ ndeysaan bayit boobu nag dafa ma am yàgg a yéem ndax dafa wax ba yeggal te tuddul tur mu ne mbaarak du tur jukkalaak jëfin ku ko dégg mer ba ne man la may ki ko moom fabal mbaarak ba kañ mbaarak du tur jukkalaak jëfin ku ko dégg mer ba ne man la may ki ko moom fabal mbaarak اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله